salaam gars yi ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a topp chaîne bi tey nag dañ leen di defal benn vidéo tuto pour wan leen naka leen di jëlee rendez-vous pour demander visa Espagne. li ngay def mooy nga dem ci sa moteur de recherche moo xam Google Chrome wala Opera Safari bu la neex man Google Chrome lay utiliser nga cliquer boo dikkee nga dikk ci sa barre de recherche nga bind rendez-vous Espagne Sénégal. nga xaar mu recherche donc bu ñëwee nii première page bi bienvenue sur le site officiel du visa espagnol au Sénégal nga cliquer foofu léegi boo cliquer foofu après nga xaar mu ñëw voilà gis nga fii da lay jox information donc rendez-vous pour la deuxième quinzaine du mois de janvier 2026 seront offerts le mercredi 14 janvier 2026 à partir de 12h00 donc ci kanam tuuti rendez-vous Espagne dina tijji pour que bëgg a jël rendez-vous voilà léegi nga génn nii après nga cliquer fii ci 3 traits yi réserver un rendez-vous gis ngeen nii nga cliquer foofu voilà donc nga cliquer ci réserver un rendez-vous. donc da ciy baax trop nag aussi nga xool aussi booy jël rendez-vous nga xool type de visa bi nga xamante ne moom moo conforme ak sa demande du visa donc aussi loolu moom tamit lu mat a bàyyi xel la parce que erreur yooyu boo ko defee dafay am impact donc nga def prendre du rendez-vous nga xaar mu recherche te ñëw. donc fii bu dikkee bu fekkee ne aussi am nga compte déjà da ngay dugal sa adresse mail def sa mot de passe jàll mais comme fii ñun amagoon compte aussi dañ leen wan naka ngay def da ngay xool fii ci suuf ñu def créer un compte nga cliquer foofu léegi fii nii nga def nga j'accepte de donner mon consentement nga cliquer ci mooy bu verte bi. voilà gis nga nii après aussi nga j'ai lu et compris les informations sur la protection des données je consens explicitement le traitement nga cliquer ci triangle bu vert bi voilà léegi nga bind fii sa prénom mooy sa tur par exemple ma bind voilà Sénégal Ndiaye c'est juste un exemple Sénégal. donc bu dee Sénégal fii mooy centre nom de famille nga def Ndiaye quoi par exemple donc bu dee prénom mooy sa tur nga bind par exemple Sénégal léegi fii aussi nga dikki def war a def fii sa date de naissance moo ngay def léegi ñu ko xool année bi par exemple def 2000 par exemple juste janvier bon 13 janvier 2000 par exemple léegi type de passeport le passeport ordinaire pays de délivrance Sénégal donc ñu fii nga baat nga def Sénégal mu gën a gaaw waaw numéro passeport defal A exemple 0 00 76 00 c'est juste un titre d'exemple donc date d'émission seen passeport bi kañ nga ko am par exemple nga def 1er janvier 2026 kañ lay jeex donc voilà 2031 par exemple 2 janvier 2031 passeport Dakar defal Dakar fii mooy passeport bi fi nga ko jotee aussi fii numéro de téléphone par exemple def 77 00 00 98 juste un exemple léegi bu fii bu dee adresse mail ma xool benn adresse mail par exemple rek Ndiaye Saliou 1970@yahoo.com juste un exemple cliquer donc fii daf lay jox pour vérifier l'inscription bi donc fii da ngay xool veuillez sélectionner toutes les cases avec un numéro 344 fii da ngay xool ci case yi nii numéro yi nga xam ne 344 la
donc voilà première page 344 après nga def soumettre la sélection voilà donc c'est vérifié après fii fi ñu def générer OTP mooy triangle bu orange bi foofu ngay cliquer donc mu la OTP envoyé nga cliquer d'accord dem xool sa boîte mail donc sama boîte mail lay dem xool ba xam lu ma fi envoyé boîte mail bii nii donc voilà gis nga léegi fii BLS visa appointment user verification donc fii envoyé nañ ma benn OTP mooy chiffre bii ci suuf 886 036 donc moom lay ñëw ma def ko fii 886 036 voilà ma def soumettre donc aller à la page de connexion foofu laay cliquer donc patienter toog xaar donc aussi envoyé nañ aussi beneen mail ma dem xool mail bi lan la il s'agit de quoi c'est que envoyé nañ aussi yeneen mail voilà donc mi ngi nii ma dugg ci mail bi donc fii nii dafa am benn mot de passe bu mu lay créer boobu noonu c'est juste mot de passe bu temporaire la après da nga koy modifier mi ngi nekk lan 380 951 jàpp ko léegi fii damay dugal sama adresse mail fii Ndiaye Saliou 1970 arobase yahoo.com après voilà di vérifier donc ñu passante xool après fii aussi mot de passe bi mooy mot de passe bi ma envoyé woon nii mi ngi nekkoon lan 380 951 380 951 après aussi ma xool fii damay sélectionner pour vérifier mooy nii yëpp yi nga xam ne 114 la 114 ma def soumettre no 402 leen ni ma def am na erreur 402 yi nekk 402 ma nga aussi mot de passe bi mi ngi nekk 380 951 soumettre donc léegi damay dugal fii aussi passe mooy kii bi 380 951 def aussi mot de passe bu bees donc voilà sama compte léegi activé na donc tout est ok léegi ma cliquer fii ci kaw ci 3 points yi day xool bu ngeen xool voilà fi ñu def ci kaw book now appointment donc su la ne nga traduire page bi en français.